barke Serigne Touba mënu ma ko man dama lay seetaan bi xoolal dama may ree bay jooy nga baal ma barke Serigne Touba du loolu baal ma de baal ma àq. macha allah gis ngeen kon li mu sañte ni mu taaro moom tamit noonu la jëm ji ah. taaro dama lay waa baal ma àq. ñu gën koo xam si sër bi nga xam mooy Lady Diama ak kooku lii naa la lii naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay baa ngi si jàmm bu baax doo kiiwal man dama dër comme yow mais xool da ngay nooyi wax nang xam nga instant maa ngi wax dëruma mais yow ni ngay càng dafa bëri te man dama xaw a yàqamti billaahi wallaahi taala mais ñëwal rek amul problème. ay da ngay nooyi wax nang comme man rek di nga mën a wax man maa la gën a dër man dama dër baat mais maa ngi wax. nii la ko santi tiré te ni lay waxee bu fekkee amoo sama temps amul problème maa ngi jégalu man damaa dër dama il faut ma am sa temps amul problème. macha allah série bi nga xam mooy Lady Diama tey mu nekk say firstly fin barke Serigne Touba mënu ma ko man dama lay seetaan bi xoolal dama may ree bay jooy nga baal ma barke Serigne Touba du loolu baal ma de baal ma àq bilaay bëgguma àq mais comprendre ma rek te samay retaan dafa rafetul barke xoolal baaleel ma dégg ngeen maa ngi jégalu bu baax da ngay respirer rek affaire yi dina mën a ñëw dégg mais fi mu ne nii sama retaan dafa ñaaw te mënu ma retaan ci kanamu nit yi dégg maa ngi jégalu après coupé. mantane changer liggéey nga bañ